auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barke borom Tuuba. kon ñu ngi woon ci waxtaani Sëriñ Tuuba wala tombe borom Tuuba ci xaajum ñaareel bi. kon tey fi lañuy tàmbale incha allah waxi sëriñ bi ci ku xam yàlla. alaamatul aarifi billahi alkarim xalbun muwaxidun bi shukrin laa yarim maa tawajjuhin li rabbin kaafi fi shiddatin wa amanin ak kaafi. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaaralahoo nee na ku xam yàlla tabaaraka wa taala buy wommatub jaam day dox digganteem ak seytaane di ko booleeg yàlla sunu borom wér na lool. sëriñ bu mel nii nag ku ànd ak moom da ko war di topp ci lépp, bu ko deful day mel ne ku wuuteeg yàlla tabaaraka wa taala. wattabi sabiila man anaaba ilay. wallaahu alam. waxi sëriñ bi ci waruk amub sëriñ. yaa ayyuha alladina aamanu ittaqullaha wabtagu ilayhi alwasilata wa jaahidu fi sabilihi laallakum tuflihun. sadaqallahu alazim. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaaralahoo nee na ku jublu yàlla yàlla jubale ko wépp yiw, ku jublu ku dul yàlla mu jubale ko jépp lor. ni ngay jubloo yàlla nag moo di nga wut sëriñ bu lay xamal li nga war a def ak li nga waruta def. ci topp ndigal nag ci la la mbooleem yi yeggalee ci yàlla di jubloo, ci la la gàllankoor yépp di dëddoo wér na lool. ndageem sunu borom bi ku nuy gis ku nuy xam la, kon dana war a ànd ak ku ko xam. wallaahu alam. waxi sëriñ bi ci njariñi bari looy siyaara sab sëriñ. laa yantahi li darari waziru wa biya yahdillaahu man yazur xawaytu min albaaqi munan faaxatil muna wayen xoo janaabi li ziyaarati hummadu inna alladina ila sarsaara xad xasadu ziyaarati faaraxu daarayni aw zaara. sëriñ Masamba Jóob Saam radiallahu taala anhu nee na mas na ma tëdd guddi am lu mel ne dana ma yéex a wuy ji dana dellu ab cër. ma jug julli ñaari ràkkaati daat amaat lu tolloog man ne ma waliyu moom loo su ko aw des. ma daal di jug takk wuti njaareem. ba ma yeggee dégg Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaaralahoo di laajte ndax yegg si naa. ba mu nuyoog moom wax ko sama jaaxle ak li ma dégg mu ne ma Masamba day def bu ma jekkee ba sama xel dem ci kenn ci yéen fere yi bu nu mënee am ndaw li ko mën a dabi ci zaahir da koy dabi, bu mënut am nag noonu rekk lañuy def. boo gisee ni woo kenn ci yéen juróom-benn yi ñoo ñëw fi nun: al anwaar, al asraar, al barakaat, al manaafi, xuyuru dunya wal aaxira. nenu sunu boroom moonu yabal si fi yow, nee na nga boole noog diw. bu boobaa bu ma nee gees yem ci diw mooma duma def lu dul jox leen ko. moo tax faral fii saar si di baax. bu ma gisul diw mooma def pexe yu mu ñëwee. juróom-benn yooyu nag dañu fi dul toog, day def bu nis kiisee dañuy bëgg a dem te duma bëgg ñu dem ma daal di leen di jox keneen. bu koo koy ñëwee lanu koy jox muy nuru ay ngaarit, loolu moo di waliyu moom loo su ko aw des. yéex a wuy ji dana delloo ab cër nag moo di loola nu jox keneen wér na. fere yi ñooy taalibe yi. al anwaar mooy ay laar, al asraar mooy ay mbóot, al manaafi mooy ay njëriñ, xuyru dunya wal aaxira mooy yiwi àdduna ak alaaxira, neskiis mooy ba ci kanam, ngaarit mooy deseeti ndab. lii sëriñ bi wax nag dana xamle ne sëriñ bu yooyu di daje ci moom la ñuy war a siyaara lu bari. ci gàttal fépp fooy dolli ko ci yàlla waroo fay gëj. wallaahu alam. waxi sëriñ bi ci bari wàlli yi ak malaaka yi alayhimu salaam. wa maa yaalamu junuuda rabbika illaa hu. sadaqallaahu alazim. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaaralahu nee na malaaka yi ak wàlli yi kenn xamul ni ñu day ku dul yàlla mi xam lépp. wa maa yaalamu junuuda rabbika illaa hu. wér na lool. jinne yi nee na ñu ëpp nit ñi lool, te ñoom malaaka yi ñoo leen ëpp lool. lii xamle loolu moo di nun nit ñi ak jinne yi yépp noo ngi ci kaw suuf, te asamaan yi ñoo ëpp lool suuf si, te dañoo tegaloo ba mat juróom-ñaar te téewul dañoo fees ak ay malaaka del. wallaahu alam. mas naa am naar bu ñëw ci Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaaralahoo xumbal kàddoom lool. sëriñ bi yabal sëriñ Bànji radiallahu taala anhu mu xool ko. naar ba ne ko nee ko taajul aarifiina moo ko bëgg a gis. sëriñ bi ne ko nee ko na muñ. naar ba ne ko nee ko mënuma muñ. sëriñ bi ne ko kon xanaa na mu wax duna. nee ko al aarifuuna laa yatanaazaun
ba mu ko waxee mu jàpp ci loxoom ne ko sammaani abi bi haazal ismi tafaulan laa gayru sëriñ bi ne ko waaw kay waaye al aarifuuna laa yatanaazaun wér na li la ñuy xamal dëgguk sëriñ bi ndax jàpp na ne nit wër te wax lu nekkul ci moom dëggu nag moo di melo wi jafe lool ci jamono ji nu nekk yàlla nañ ci yàlla dimbali ci barkeem wala alam waxi sëriñ bi ci saxaaba yi radiallahu taala anhum ahibati addaarayni saxbun nafa bihim ilaahi li gayri kulla man laysa yabraw sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na saxaaba yi seeni pas-pas ak seeni yéene ak seeni wax ak seeni jëf ak seeni jikko lépp ci yàlla sunu boroom la jublu te ci la jëm wér na lool waxi sëriñ bi ci alal wa alamu annama amwaalukum wa awlaadukum fitnatun wa anna allaha indahu ajrun azim sadaqallahu alazim am na naar bu masa mel ne ku sonal sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu ngir bëgg mu yeewi ko am taaliba bu ko xiital mu daanu fi suuf tëdd sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu wax taalibe ba wa ma ana bi taaridil muminin lii nga ma defal na nga ma ko mujj defal tey daa di faxasal naar ba suuf sa ne ko jegesil yaag ñi fi nekk ñépp ne leen gis ngeen kii nga xam ne daa bëgg a dox sama digg ak lii may def ngir bëgg a jot ci soxlaam dama bëgg ngeen xam ne alal ji yéen ñi ko fi indi ak ñi ko fi laaj si yéen képp a yam ci man ndax ñi ko fi indi lañu jublu xam nañ ko xam naa ko te danañ ko am ñi ko fi laaj si itam alal day loo xam ne day yeew boroom bàyyi ko fi barab koo xam ne dala koy laaj day mel ne ku ŋàbbu paaka di la dëggal buum googee la ñoñ wér na wa ma ana bi taaridil muminin moo di duma dàq jullit ñi njoñ moo di yeew ci gannaaw wala alam waxi sëriñ bi ci doom wa warisa suleymaanu daawuda wa qaala yaa ayuha nnaasu ullimna mantiqa tayr wa uutina min kulli cheyin inna hada la huwa alfadlu almubin sadaqallahu alazim sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na doom ñaar la doomi xol ak doomi ndigg doomi xol mooy doon mbir doomi ndigg mooy doon alal wér na lool mbirum nitu yàlla tabaaraka wa taala la bëgg a wax kon doomi xol mooy ki mu dëppoo moom ci ab xol bokk ak moom ak jublu xoolal aaya yi qaala inni jaaciluka linnaasi imaama qaala wa min zurriyati qaala laa yanaalu ahdiya alzaalimiin warzuq ahlahu min athamaraati man aamana minhum billahi walyawmi alaaxir qaala wa man kafara fa umatticuhu qalilan thumma adtarruhu ila cadaabi nnaar sadaqallahu alazim waxe sëriñ bi ci mbokk wa'budullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana wa bizil qurba wal yataami wal masaakiini wal jeeri zil qurbi wal jeeri l junubi wassaahibi bil jambi wa bini sabiili wa ma malakat aymaanukum inna allaha la yuhibbu man kaana muxtaalan faxuura sadaqallahu alazim sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na axun faqun mbokk kem ak fiir la nanguwul lu ko féete kaw siiw na sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu daana tomb fukki tomb ak juróom benn yoo xam ne ñeenti tomb yi ci lay firee ya ca des ñeenti tomb yi ñoo di yàlla mi la bind ak sa mbokkum jege ñaale ak sa mbokkum taalibe ak sa mbokkum dëkkaale yàlla mi la bind lu mu digle nga def lu mu tere nga bàyyi lu mu dogal mu neex la sa mbokkum jege ñaale bu ko yéene bu ko pexe bokk lu ngeen am sa mbokkum taalibe soppante wóolonte dimbalante jaambur bi nga dëkkal bu ko xeeb bu ko bañ bu ko yàpp siiw na waxi sëriñ bi ci jëw wala yaxtab baadukum baada ila axiri sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na bu leen walaan seen dàgg bu leen lakk seen dàgg walaan sa dàgga moo di jëw ab jullit boo ko dee jëw dañuy jël sa lu baax di ko jox lakk sa dàgg moo di jëw ab yéefér boo ko dee def lu bonam lañuy jël di la ko xëpp muy lakk sa lu baax bi sëriñ bi waxee lii sëriñ Masamba Diop radiallahu taala anhu ne ko ma yaakaaroon ne jëw ab yéefér moom amul solo sëriñ bi ne ko mos ngeen jàkkaarloo wér na lool walaan xëy na du soreek wala di jox keneen dàgg xëy na moo di am sàq li tax néewal ay wax am solo moo di da ngay mucc ci bàkkaar yu bari sëriñ bi itam lii mu misaal noonu la demee doonte nun duñu ko gis inna allaha sari'ul xisaab wallahu a'lam
waxi sëriñ bi ci néewal ay nelaw wa jaahidin nafsa ala ruxaadi zi kasratin wa qaaka zul ibaadi sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na guddi gi lu gudd la bu leen ko gàttal ci ay nelaw bëccëg gi lu sell la bu leen ko nëxal ci ay moy wér na lool waxi sëriñ bi ci fetal inna allaha yudaafiu an alladina amanu ila axirihi sadaqallahu alazim maam Cheikh Anta radiallahu taala anhu mas naa indi ak fetal ci sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu ne ko baax na ci kër gi sëriñ bi ne ko seex kii lu mu la may boo ko tegee mu xañ la ko wér na waxi sëriñ bi ci xareb Sàmba Saajo minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu laaxira ila axirihi sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na xareb Sàmba Saajo jaam bu ñu ca jàpp mënuta takk ab sëy mënuta añ màkk siiw na Sàmba Saajo ab barab la Lat Joor moo fa doon xeex ak Ahmadu Cheikh Ba mi nga xam ne nee nañu ab jullit wallahu alam waxi sëriñ bi ci baatu politique wa tajcaluuna ridqakumu annakum tukadibuun sadaqallahu alazim sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na ci baatu politique ne baagi moo di al bu'du min allah laam gi moo di laanatullah taagi moo di tarku salaat kaaf gi moo di al kufru billah siw na al bu'du min allah moo di sori yàlla taala laanatullah moo di rëbbum yàlla taala tarku salaati moo di bàyyi julli al kufru billahi moo di wedd yàlla tabaraka wa taala xëy na dañu ko tudd fi moom mu laaj ko wax ci lii waaye mbir yépp mu ciy tax a bàyyi julli dana waral sori yàlla tabaraka wa taala akum rëbbum te ak weddi lay tegte la fa moom naka noonu itam lépp liy waral waaye fal ko ndax sunu boroom réel gi mu ko réel moom julli ci nun yegg na ci ab xare sax dañuy digal julli ci biiram ca noone mu ko indee ci aaya ba wa ida kunta fihim fa aqamta lahum as-salaat ila axirihi waxi sëriñ bi ci ñaar ñooy jubóole ak i waxam ci xëccoo wala tanaaza'u fa tafshalu wa tadhhaba riihukum ila axirihi sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na ñaar ñu jubóowul nga leen di defare yàlla na nga fekk ci ñoom yaar yàlla nga fekk kenn ko bëgg a xam dañu koo tooñam déet ndaxte yàlla mu mën a jéggale bu yéeg ne dañu koo tooñ kenn ko bëgg a xam dafa tooñam déet ndax mu mën a jéggalu wér na lool lii muy ñaan bu amee day jàpp ndal jubale gi wallahu alam sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na xëccoo bu mu leen fekk ci lenn boo ko moomee ak boo ko moomul bàyyi ko boo ko moomee bàyyi ko bu demee ba mu yàgg dina ñëw ne la ay la yéwén yaa ko moom mi ngi nii wér na lool ay la yéwén moo di liiw wala li am ba am moom nag fu mel ne fii lañu koy jëfandikoo te moo di lu xamutoon dem ba xam ko wallahu alam am na gone yu doon fo ba am ku jooy sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu ne ana ñu ne fii am ku ne ko nun sëriñ bi ne leen lu ngeen fiy def ñu ne ko dara sëriñ bi ne leen te bëgg dara kaay leen ñu ñëw sëriñ bi laaj leen ana ñu doon gàccoo ak lu ñu doon gàccoo ñu wax ko mu ne leen dama leen a bëgg a wax ku ci dund ba am lu ko naqari te mu koy fajiin wa ca gën a gaaw ana nu muy def bu mu ne damay def ba mu faju bu mu ne damay wax ba mu faju ndax boo ne damay def ba mu faju day soppiku gaynde fàdd la boo ne damay wax ba mu faju day soppiku sawara lakk la ana kay na ngay def dangay muñ mu soppiku ndox mu sedd nga naan ko wér na ngajjoo moo di xëccoo wala xuloo wala biijoo wala walam xoolal aaya bi wala man sabara wa gafara inna zalika la min azmi al umur sadaqallahu al azim waxi sëriñ bi ci xeeti jataay wa imma yunsiyannaka shaytaanu fala taqud ba'da dhikra ma'a al qawmi zalimin sadaqallahu al azim sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na toogaaleeg gone fooki caaxaan moo ciy juddoo toogaaleeg jigéen mooy yàlla moo ciy juddoo toogaaleeg buur rëy moo ciy juddoo toogaaleeg boroom xam-xam sàmmonte moo ciy juddoo toogaaleeg ku xam yàlla xol bu yiw moo ciy juddoo wér na lool sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na fépp fu ñooñ yiw nekk yiwa nga fa fépp fu ñooñ ay nekk aya nga fa naka noonu fépp fu ñooñ yiw nekk aya nga fa fépp fu ñooñ ay nekk yiwa nga fa wa huwa maakumu aynama kuntum man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha wér na lool waxi sëriñ bi ci tiryaaq wa ala llaahi falyatawakkalil muminuun am na seexu pël bu tuddoon gaydum mas naa it sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu ab téere
sëriñ bi nangu ko ni mu daan nangoo kaamil yi nes tuut mu wàcc ko ne ko ngaydum téere bi lumu mu ne ko téere tiryaax la sëriñ bi ne ko kooku nee naa ko yaax fi suuf te jàpp taw feex wér na yaax moo di wàcc bu gaaw tiryaax léeg-léeg am ñu koy wax jublu ci lasraar te moo di jëfandikoo alquran wala ay turi yàlla tabaaraka wa taala ngir àdduna wala lu ko nuru loolu nag ki koy def bu ko xamee te du ci def lu xaraam dara du ci nekk sëriñ bi moo ko wàcc ngir jàpp gu mu jàpp ci yu ko gën a gaaw ndax moo ne allamani manil bariyata fatar wali yaxuudu maa bi baaliya xatar waaye nag di jëfandikoo yooyu ci anam gu xaraam mel na rey ci nit wala dofloo ko wala soppi ab xolam wala am xelam araam na ni mu araame ci ngàndaay wala leneen bu fekkee da cay ànd moom mi ngi koy jëmale xëy na mu dagan wallahu alam